salaamaaleykum fekkee bëgg nga sa anglais di normal yii nii dee koy bàyyi xel yoo xam ne leen nit ñi dañ ciy def erreur lu bari dañ ciy def njuumte de duñ ko bàyyi xel ñi dem bu ci njëkk bi da ngay dégg ñu bari ñu naan I am agree kenn du ko wax bu baaxut bu baax baa ngi ni dag naa koy I agree ñi jox leen ay exemple bu ci njëkk I agree with you I agree with you I agree with you dëppoo naa ak yow d'accord naa ak yow beneen bi ñaareelu exemple I completely agree d'accord naa ak yow bu baax I agree with this idea d'accord naa ak yow ci xalaat bi wala dëppoo naa ak yow ci xalaat bi beneen bi ci tegu bu yi nit ñi di def mooy ngay dégg gaay naan la I have 20 years boobu kenn du ko wax loolu baaxut bu baax bu ñuy wax mooy I am 20 years old maanaam maa ngi am ñaar fukki at donc nii mooy bu baax bi I am ngay wax yokk sa at yu nga am ñu indi la exemple I am 20 years old maa ngi am ñaar fukki at she is 18 years old mi ngi am fukki at ak juróom-ñett he is 30 years old mi ngi am fanweeri at he is 30 years old beneen bi ci tegu ci mit bu nga xam dañ koy def mooy ngay déggaane he have a car na bu baaxut kenn du ko wax lu ñu wax mooy he has a car am na woto wala nga ne ko moom am na oto he has a car example he has a house donc kenn du wax he have mais he has she has a phone moom am na téléphone she has a phone beneen bu mujj bi he has money moom am na xaalis beneen bu ci tegu bu ñeenteel bu nga xam ne ni dañ ciy juum da nga dégg ñu naan la she don't like kenn du wax loolu boobu baaxul she doesn't like la ñuy wax she doesn't like wala bu la neexee nga dindi forme contractive nga ne ko she does not like moom bëggut beneen exemple yi mi ngi nii ma ne la she doesn't like rice wala bu la neexee nga ne ko she don't kenn du ko wax she does not boobu mooy bu baax bi she does not like rice wala she doesn't like rice moom bëggut ceeb he doesn't like music moom bëggut musique wala bu la neexee nga dindi forme contractive bi na he does not like music beneen exemple bu mujj bi ci bopp she doesn't like school moom bëggut école she doesn't ngay wax wala nga ne ko she does not like juróomeeli njuumte buy nit ñi di def ba tey da ngay déggaane la open the light kenn du ubbi lamp bi mais dañ koy taal open the light no boobu correct danaa koy turn on the light please taalal lamp bi ñi dem ci exemple bi turn on the TV taalal télé bi turn on the TV please taalal télé bi wala nga ne ko baal ma taal télé bi turn on the fan taalal ventilateur bi turn on the light boobu gisoon nañ ko taalal lamp bi donc loolu moo nekk turn on
kenn du wax open the light turn on. donc boobu contraire am nekk moo nekk nii moo nekk 6e juróom-benneelu njuumte gaay dañ naan lay close the light lamp bi kenn du ko tëj kanaa ñu koy defar tijji ko tëj ko mais boo fekkee fayal nga bëgg a wax dang naan koy turn off the light fayal lamp bi ñi dem ci exemple yi from fàcc yi turn off the TV fayal télé bi turn off the TV. Turn on the fan turn off the fan please fayal lamp bi baal ma fay lamp bi turn off the light. Turn off the fan fayal lamp bi turn off the fan. Turn off the light fayal lamp bi. ñi dem ci juróom-benneelu njuumte bu nga xam dañ koy def ci miit mooy I did a mistake kenn du ko wax maanaam par exemple nga bëgg wax dama def njuumte wala def naa njuumte wala juum naa fii kenn du wax I did a mistake. donc boo koy wax dang naan I made a mistake dama def njuumte wala juum naa fii I made a mistake. ñi dem ci from fàcce exemple yi I made a big mistake def naa wala nga ne ko dama def njuumte lu rëy njuumte lu mag laa def I made a big mistake dama def njuumte lu mag. He made a mistake moom def na njuumte he made a mistake. beneen exemple we made a mistake dañaa def njuumte maanaam ñun ñëpp ci bokk yem we made a mistake. juróom-ñetteelu njuumte bi nga xam ne ni nit ñi dañ koy def mooy bii gaay naa la I am coming boobu dang naan koy maa ngi ñëw mais maa ngi ci yoon dang naan koy I am on my way maa ngi ñëw maa ngi ci yoon bi di ñëw I am on my way. Example I am on my way home maa ngi ñëw kër waaw maa ngi ñëw ci kër gi I am on my way home. beneen bi I am on my way now maa ngi ñëw léegi maa ngi nii di ñëw I am on my way now. beneen exemple bu mujj bi I am on my way to work bu la neexee nga def ko forme contracté I'm on my way to work maa ngi liggéey maa ngi ci yoonu liggéey wala maa ngi ci yoon bi di liggéey I am on my way to work. juróom-ñeenteelu njuumte give me water donc boobu tamit mun nga ko gën a defaraat nga ne ko can I have water jox ma ndox kese dafa xaw a ñàkk a teggin boo koy wax ci mag ndax mën nga ma baal may ma ndox can I have water ndax mën naa am ndox ba tey can I have water. ñi dem ci exemple yi can I have food ndax mën naa am lekk can I have food. beneen exemple can I have a pen ndax mën naa am pen maanaam ndax mën naa am bindukaay mooy bic. fukkeel bi da ngay dégg na where you are going kenn du ko wax where you are going boobu danga koy inversé waa danga naa koy where are you going fan ngay dem wala fan nga jëm where are you going fan ngay jëm. Example where are you going now fan nga jëm nii léegi wala fan nga jëm nii. where are you going today fan nga dem tey where are you going today fan nga dem tey. beneen exemple bu mujj bi where are you going tomorrow fan nga jëm ëllëg
fukk ak benneel bi ci njumte yi da ngay di gane I no understand kenn du ko wax I no understand boobu jubut dang naan koy I don't understand I don't understand maanaam comprendre ma ñi jëm ci exemple yi from fàcce yi I don't understand you I don't understand you comprendre ma la waaw I don't understand you beneen ñaareel bi I don't understand this I don't understand this comprendre ma lii ñetteelu exemple I don't understand English I don't understand English comprendre ma anglais wala dégguma anglais fukk ak ñaareel bi ci njumte yi comme gaay dañ naan la I want that you come I want that you come kenn du ko wax boobu jubut bu jub bi moo ngi nii I want you to come I want you to come maanaam dama bëgg nga ñëw I want you to come ñu dem ci faram fàcce exemple I want you to help me dama bëgg nga dimbale ma dama bëgg nga dimbale ma I want you to help me ñaareelu exemple I want you to stay I want you to stay dama bëgg nga toog I want you to stay ñetteelu exemple I want you to try I want you to try dama bëgg nga jéem I want you to try fukk ak ñetteel ci njumte yi ngay dégg gaay naan la I am here since 2 hours boobu kenn du ko wax correct wut jubut dang naan I have been here for 2 hours I have been here for 2 hours I have been here for 2 hours maa ngi fi diir ñaari waxtu maanaam ba ma fi nekkee léegi ñaari waxtu ci lay toll ñi dem ci forom fàcce yi exemple yi mi ngi nii I have been here since morning I have been here since morning maa ngi fi maanaam ci suba laa fi nekk I have been here since morning ñetteelu exemple I have been here for 1 hour I have been here for 1 hour nga def liaison mu nekk 1 hour I have been here for 1 hour maa ngi fi benn waxtu maanaam ci diiru benn waxtu fukk ak ñeenteelu njumte bi nit ñi di def bi explain me kenn du ko wax explain me boobu jubut bu juba ngi nii nga ne ko explain to me explain to me waxal ma wala expliquer ma ci français donc explain to me this explain to me this waxal ma lii expliquer ma lii explain to me again explain to me again waxal ma waat waxalaat ma ko wala waxal ma ko waat beneen yoon bu ci tegu exemple explain to me slowly explain to me slowly waxal ma ko ndànk maanaam ndànk explain to me slowly fukk ak juróomeelu njumte de mooy njumte yuñ indi tey yu mujj bu mujj bàyyi ni discuss about dang naa koy discuss rek mooy bu baax bi discuss maanaam waxtaan ñi dem ci exemple yi from fàcce let's discuss this maanaam ñu waxtaan lii maanaam nañu waxtaanee lii let's discuss this ñaareelu exemple we discuss the problem maanaam ñu waxtaanee jafe-jafe bi we discuss the problem ñetteelu exemple bu mujj ci njumte yi they discuss business maanaam ñoom business lañu waxtaanee boo ko bëggee mun nekk leçon bii danga koy répéter comme nu ma koy waxee di ko waxaat bu yàggee danga ko mun di la ñaan nga partager ko ak xarit yi nga xam ne ñoom bëgg nañ tamit jàng angale
aboneel fekkee tey moo nekk bés bu njëkk ngay gis suñu vidéo ci YouTube ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche bi ndax doo raté dara aca gaay jaajëf ba beneen yoon